الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على مولانا رسول الله وعلى آله ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم القيامة ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعتفي بنظرة تأتي لنا بالزفر وبات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته باي ci lettre bi ñu war a jàng xam nga ñu ngi jàng Jawaahir Rasaa'il tome 2 lettre bi ñu war a jàng Baay def ci tontu lan mooy njalbeenu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njalbeenu yonent bi xam nga buñ ko laajoon profane dafay wax ne mooy bi mu juddoo rek mooy bi mu juddoo diggante Aminatu ak Abdullahi mooy ni ko taarix di nettalee rek dégg nga buñ doon laaj profane loolu la loolu njaal benn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye laaj bi bàyyi di tontu fii gën naa kawe kan mooy Muhammad ibnu Abdullahi dafay tontu ci njaal bennu Muhammad Abdullahi question bu doy waar la nag question bu doy waar la pour ku xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nga gis ne Baye mu ngi tontu question boo xamante ne question bu jafe tontu la ba sa aarif billah yu bëri dañ cee gëlëm moo tax Baye da ngay dégg muy wax zahabtu la amrullahi fi kulli mazhabin li darki rasulillahi gayra muayyasi lahu aynu alaafin min alxubbi shahidan taxayara fihi xaatiru lmutaxassisi Baye nee na zahabtu dem naa jaar naa la amrullahi maa ngi giñ ci dund yàlla gi Baye ni mu waxee rek dafa garaaw maa ngi giñ ci dund yàlla ji ne dem naa fii kulli mazhabin ci fépp fu ñu mën a jaar rek pour xam yonent bi li darki rasulillahi ngir jot yonent bi dëgg-dëgg xayra muayyisi te du ma koo xamante ne damay tayal wala may sonn c'est-à-dire que je ne suis pas avare d'effort pour atteindre la réalité essentielle du prophète sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu doon wax ne man kaana yadril man xamilna wa aqiba yarqu li xaalaati walaw kaana aadiya ku xam yonent bi xam man disposition bi ma nekkee pour jot ko dëgg-dëgg dina ma yërëm même su fekkee sama noon la waaw nee na bàyyi na du ma sonn mu du ma taxaw mu lu dul xam naa yonent bi te xam nga yonent bi du lu ñuy jeexal moo tax mu ne dahabtu dox naa la amrullahi maa ngi koy giñ ci dund ak yàlla gi li darki rasulillahi fi kulli mazhabin li darki rasulillahi ngir jot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gayra muayyasi te duma koo xam ne tamit damay naagu mu ne bi may seet yonent bi gis naa ne lahu aynu alaafin min alxubbi shahidan gis naa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu mat junni géej yu muy naanee ci ay kéeraay yoo xamante ne ñun mënuñ faa yegg mu ne taxayyara fiihi gëlëm na ci géej yooyu noonu xaatirul mutaxassisi koo xamante ne dafay ñukkandiku di yéeg ci maqaamaat yi gëlëm na pour xam kan mooy dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xam nga yonent nee na kuntu nabiyan aaliman bi nubuwati wa adamu bayna almaai wa tiin man yonent laa woon di xam ne yonent laa te aadamaa ngi diggante ndox ak ban loolu kañ la xam nga nee nañ aadamaa fi jiitu ñëpp waaye yonent nee na moom bi muy xam ne yonent la boobu aadamaa ngi woon diggante ndox ak ban mas nay toog di waxtaan ak Jaabir saxaabaam la di ko laaj ne ko ndax xam nga lan la yàlla njëkk a bind Jaabir ne ko allahu wa rasuluhu aalamu yàllaa ko yonentam ñoo gën a xam mu ne ko awalu ma xalaqahu llahu ya jaabiru nuuru nabiyik li yàlla njëkk bind yow Jaabir mooy sa leerab yonent dégg nga de moo tax nga dégg yonent di wax ne ana min allahi man ci yàlla laa jógee wal muminuuna min nii waaye moom kañ la jóge ci yàlla nag loolu la bàyyi di jéem a tontu te xam nga yéen ñi ko dox seyru xam ngeen ne am na lu ñuy woowee awaliyatul xaqi ak axiriyatoom ak zahiriyatoom ak baatiniyatoom
léegi nag li ñuy tontu jéem a tontu tey mooy lan mooy awwaliyatul abdi axiriyatoom zahiriyatoom ak batiniyatoom. question bi ñëwul noonu mais pour nga comprendre lettre baay bi mu mën la jëriñ il faut nga xam ne comme ni ñu ko jàngee woon bi passé rek seyru mooy nga xam ban lien moo dox entre rububiyatu ak ubudiyatu. lu tax jaam bi mën a taxaw ne maay moom ngir delloo na boppam ci cosaan loolu boo xamee lu tax kañ la yonent nekkoon yonent rek ci nga di nga ko mën a comprendre xam nga leer na pour yéen maanaam li tax jaam bi di mën a dellu ñu ne dellu na ci cosaanam ba xam ne mooy moom rek dinañ comprendre lu bëree bëri ndax bu dee ñun ci yonent lañ jóge yonent jóge ci yàlla bu dee dégg la mooy yonent fam nekk di nekk yonent ñun ñu fa di nekk dégg nga de waaye nekkewuñu fa suñu nekkin ci nekkinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko nekke gis nga bàyyi bi ñuy jàngal bi passé yonent buy gis yàlla nu mu koy gisee ñun buñ koy gis dañ koy gis ci ak jeex moom bu koy gis daf koy gis ci ak des dégg nga de kon nag loolu li ñuy jàng dama ne nag man benn lettre doy ci dëgg la benn lettre lañ war a firi ñun waaye benn lettre doy ci parce que benn lettre boobu boo ci yemee te ñu bëri ñuy wax ci awwaliyatu sayyidul wujudi ñoom ci lettre boobu lañ yem yaakaar nañ ne Baye ci loolu rek la wax waxoon naa leen ne Baye njàngaleem dafa clair dafa concis te dafa précis waaye li ci gën a doy waar mooy jàngaleem amul contradiction fenn te lu complet la. léegi nag lan mooy indi incomplétude bi mooy accès aux sources rek ak gis waxu Baye yëpp mooy tax yow sa gis-gis di des comprendre nga ak tamit bu fekkee ne mënoo jot ci lettre Baye yëpp nga seyru boo xamante ne seyru bu bënn la dégg nga te tey dinaa ci boole nan la oustaz tënkee li ma wax nii léegi awwaliyatu sayyidul wujud axiriyatoom zahiriyatoom ak batiniyatoom te da ngay gis te li yàgg naa ko théoriser xarfan bi xarfin li Baye jàngale ci njàngale mi yépp oustaz tënk na ko ci benn feuille seyrum boobu moo tax sëriñ la bu mat sëriñ dégg nga première lettre bi ma tànn boobu du woon première lettre bi ma tànn Baye daf ci wax lan mooy awwaliyatu sayyidul wujudi mu ne wa amma su'aalu an awwaliyati sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam ahiya alxaatiru binnisba ila ibarati alxaadisi alladi xatara binnafsi alkanziya qabla an tu'rafa dafa am conceptualisation bu waa pays bi di def waaye yàlla te kon conceptualisation boobu dëppook doctrine Cheikh Ibrahim Niass comprendre maanaam conceptualisation bi mën na nekk dafay ballee ci ñoom liñ déggee ci Baye waaye du travailler ci outil conceptuel lu Baye dafa conceptualiser ba pare xam na ngi dégg li may wax voilà dafa conceptualiser ba pare balaa ngay mën a élargir doctrine bi tout ça day fekk nga comprendre moom outil conceptuel yu mu utiliser ba pare pour yow doog a mën a jàll ci élargissement doctrinaire noonu la ñuy defee en matière scientifique noonu la ñuy defee léegi Baye fi dégg nga mu naan nafsul kanziya an nafsul kanziya dégg nga dañ ko laaj ndax taalibe ma ko laaj ndax awwaliyatu sayyidul wujudi njaal beenu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko ndax njaal beenu yonent sallallahu alayhi wa sallam ndax mooy xaatir bi nga xamante ne dafa dawee bu ñuy xalaat maanaam xew ni mu amee xew mbindaafoon gi ba muy tàmbali maanaam xew di am sosu di am mu ne ndax sayyidul wujudi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njaal beenam dafay tombeek xaatir bi nga xamante ne an nafsul kanziya xaatiroon na ko pour amal ko wala déet ndax loolu moom mooy awwaliyatu sayyidul wujud comprendre ngeen de nafsul kanziya mooy bi yàlla di wax ne kuntu kanzan lam oraf
maanaam ki doon wax kuntu noonu moom lay woowee nafsul kanziya wala na bu fekkee da nga ko soxla ci français mën nga ne mooy le soi divin dans son état de trésor caché avant la manifestation. Le choix divin dans son état de trésor caché avant la manifestation. Kuntu xam nga mu ngi wax nekk na kanzan trésor loolu la bàyyi di woowee nafsul kanziya. léegi mu ne est-ce que nafsul kanziya bi muy wax ne fa ahbabtu xaatir boobu mu amoon pour amal est-ce que waaleykum salaam wala na nga def yaa ngi ci jàmm na koy téye bismillah yaa ngi ci jàmm toog leen nii ñëw leen toog leen ci kaw ci kaw waa Gaston Berger yow tamit yaa ngi woon Gaston de yow yaa ngi woon Gaston Berger waaw xamee naa la je te reconnais dégg nga de léegi mu ne loolu lay woowee nafsul kanziya kuntu kanzan nekkoon naa trésor fa ahbabtu léegi mu ne xaatir bi daw ci nafsul kanziya ndax ci à partir de xaatir boobu la ñuy waxee ne foofu la sayyidul wujudi sosoo comprendre ngeen li muy wax bi xaatir bi dawee ci biir nafsul kanziya ne dafa war a créer loo xamante ne si la ñuy reconnaître qualité de trésor am ndax à partir de boobu la ñuy wax ne si la sayyidul wujudi sosu ba wala déet leer na est-ce que leer na pour ñëpp mu ne fal jawaabu xamal ne tontu gi mooy yow sama mbokk bi anna sayyidal wujudi sallallahu alayhi wa sallam xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lii nag ñu bëri xamuñ ko te bàyyi ko wax nee na xamal ne sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam am na sirru am na ruux am na aqlu am na qalbu am na nafs texte bu clair la kon moom am na juróomi xadaraat dégg nga pays bi am na ñuy wax ne yonent am xadaraat nubu pays yàlla bi dafa am ay xadaraatu boppam pays yu nubuwatu am ay xadaraatu boppam pays yu wilaayatu am ay xadaraatu boppam pays xilaafatu am ay xadaraatu boppam est-ce que leer na bàyyi ne yonent bi am na sirru am na ruux am na aqlu am na qalbu am na nafsu jàppaleen ko bu baax mu ne amma sirruhu sallallahu alayhi wa sallam bu dee sirroom la nag fala awwaliyata lahu kenn mënta xam maanaam dafa amul ak tàmbali sax comprendre nga de maanaam xamaluñ ko tàmbali xamuñu sirru yonentu sallallahu alayhi wa sallam kañ la fi nekkoon dégg nga li Baay di wax de nee na awwaliyatu sayyidul wujud sirroom daal xamuñu kañ la commencé nekk li annahu li tax kañ xamul kañ la nekk mu ne lam yazal muraadan lil xaqi taala min xiini wujudihi li annahu nafsu nafsi lkanziya allati xadara allahu minha wa yaxdirukum allahu nafsahu dégg nga mu ne lu tax sayidul wujudi sirroom kenn mënalu ko xamal awaliyatu mooy ne sayidul wujudi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mësta dañ di nekk nammeelu yàlla comprendre nga de am fu yàlla di nekk yàlla rek yonentaa ngi fa di nekk nammeelu yàlla kon soo mënta xam yàlla kañ la fi sosoo mun loo xam kañ la fi yonent bi nekk est-ce que loolu leer na kon nag sirru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee ci sirroom la ñuy wax fa sirrun sara bi sirri li sirri wahdahu fa ma samma illa alxaqu wa sirru laahuutu bàyyi na fa sirrun affaire bi daal mooy ne mbir mi daal soo ko bëggee comprendre xamal ne mbóot la moo xamante ne sara dafa rañaane bi sirri ci mbóot li sirri pour mbóot mi wahdahu moom kese fa ma samma te desu fi illa alxaqu lu dul yàlla wa sirru te mbóot mi nag soo koy seet laahuutu demal péyëb laahuut nga fekk ko foofu dégg nga de bàyyi ne kon yonentu mësta nekk dañ di am parce que mësta ñàkk nekk nammeelu yàlla mësta ñàkk di nekk lu yàlla bëgg te nee na sax yonentu lu tax loolu mooy yonentu mooy nafsul kanziya bañ doon wax bañ waxoon sànq nee na yonentu mooy nafsoom dégg nga de yonentu mooy nafsul kanziyati dégg nga de mu ne nag moo tax yàlla di wax ci alquran wa yuxadirukum allahu nafsahu yàlla ngi di leen di moytandikuloo bakkenam moom
boo demee ci téere tafsir yi dañ lay wax ne nafsu boobu yàlla di wax foofu kenn mënu ko xam ku dul aarif billah bàyyi nee na nafsu boobu mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du yàlla de yàlla ngi leen di moytandikuloo bakkenam moom waaye yonente la jublu ci bakken boobu te mooy nafsul kanziyati dégg nga de bàyyi na nag kon nag yonente alqaahu fi lmaai maktuufan wa qaala lahu iyaaka wa iyaaka an tabtalla mu ne yonente dañoo takk tànkeeg loxo yi ne ko sëmbax ci ndox mi ne ko moytul balaa ngay lab ci biir yàlla ji dégg nga bàyyi na nag bu dee ruuxoom la nag fa xadratul mahabbati ruuxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy péyëb mbëggeel ban mbëggeel allati fi lxadis yi ba nekk ci xadis bi kuntu kanzan lam oraf fa ahbabtu mu ne mbëggeel googu mooy ruuxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga de kon si Rome kenn xamul kañ la ndax mooy bakkenu trésor bi ruuxoom nag mooy xadaratul mahabbati leer na mbaay mu ne wahiya te moom xadaratul mahabbati mooy aynu iradatu tajalli mooy dëgg-dëgg namm gi yàlla nammal def tajalli maanaam ba yàlla waxagul tajalli bi de bi yàlla nammee def tajalli gi mu ne lan lay def mu ne tajalli wujudun fii wujudin maanaam mu jël ak am-am feeñal ko ci ak am-am laa ijaada wujudin maadumin nekkut amal loo xamante ne amut woon dégg nga ni bàyyi di wax mu ne bi yàlla nammee maanaam yonentaa ngi dëxañu ci biir yàlla ñu dëxañu ci biir yàlla nekk ci maqaama siru foofu kenn mënta xam kañ la tàmbali ne bi yàlla waxee fa ahbabtu damaa bëgg mu ne yonent taxaw nekk ruux waaye bu yonent taxawee foofu nekk ruux nekkut ne dafa amut woon déedéet day am ak am gu feeñ boo xamante ne taxaw na nii nekk am buy wutee ak amu yàlla gi te du mën a am lu dul ci amu yàlla gi waaye Baye waxagul am na ne dafa ne mooy namm gi yàlla def loolu xadaratul mahabbati mooy bëgg gi yàlla bëgg a def loolu dafa gu ko de foofu la yonent nekkee ci maqaama ruux est-ce que leer na mu ne nag wal iqtitaau huwa al ifadatu minhu ilayhi wa huwa aynu tajalli mu ne tas gi nag séparation bi ñaari mbir yi nekk ñaari identité yu séparé wu fii lay amee dégg nga te mooy lan mu ne séparé wu li ko leen di mooy ñaari entité yu séparé wu ñooy taxaw nii kii di tëbboo ci kële di delloo ci kële dégg nga ne ifadatuka minka ilay bàyyi nee na waxuwa te loolu nag ay nit tajalli mooy jëmmi tajalli mooy yàlla wàcc nag carrément ci benn plan ñëw ci benn plan wa huwa maqaamu aqlihi nee na looy maqaama aqlu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne lan mooy aqlu foofu mu ne mooy aqlu nisbati bayna rububiyati wal ubudiyya mu ne foofu mooy kon mooy xel mi nga xamante ne mooy def liaison entre yàlla miy buur ak yonente miy jaam comprendre ngeen de comprendre ngeen li muy wax léegi nag da nga dégg bàyyi joo xam ne tajallat lahu zaatul aliyati qabla ma ra'at ghayrahu isma hunaka adaahu dafa ne dafay wax ne tajallat lahu zaatul aliya yonent yàlla zaatul aliya moo def tajalli pour moom qabla ma ra'at ghayrahu ba nga xamante njëkk balaa yonent di gis leneen lu dul zaatul aliya moo def tajalli ci moom isma hunaka adaahu ndax foofu keneen ku dut moom nekku fa awalu mahbubin moom mooy ki njëkk bëgg wa awalu zakirin moom mooy ki njëkk tudd yàlla wa awalu mazkurin mooy ki njëkk tudd u nii la liqaahu moom moo am dajeg yàlla moom rekk am dajeg yàlla fa qaama yazudul xayra kon nag yonentu dafa mujjee taxaw moom di dax keneen ku dut moom xubban wa xiiratan mbëggeel ak fiiraange moo tax mu taxaw di dax keneen ku dut moom bàyyi ne lan lay wax yaqulu fa ma gayri yasummu sadaahu fii ma taxaw keneen du fi taxaw ne da ngay mos cefkam moom bàyyi ne foofu nag kaay ma wax la fa man un bu la teree moom yonent bi atan jox na la wa qurbun
su la jegeelee xijaabuhu looluy kiiraay yi dégg nga de mu ne wa qurbun xijaabuhu zawaalu xijaabin bu la mu ne bu la teree jox na la te jegeel na la su la kiiraayee xamal ne kiiraay googu mooy dindi kiiraay yi mooy yonantu bu taxawee sa digganteeg yàlla xamal ne kiiraay yi doxoon sa digganteeg yàlla dañ na dégg ngeen wax ji leen festenir kon leer lul ba xàmmee péyeb yàlla bi sanaahu ci leeru yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga de fa mahma yaqul la sabila li wasli man bu yonantu taxawee naan la hey doo yegg fi nga bëgg a yegg doo yegg ci ki nga bëgg fa qul waxal yow ne ko laa araaka siwaahu gisuma la ngay keneen ko dul moom fa anta muraadul kulli yow yaay nammeelu lépp nag wal kullu te lépp nag waasilun jokko na ak yow fa mahma daraakal abdu saam bu jàmbil jeg bu la jàmbi amee rek naa la munaahu am na ay càkkutéefam yëpp dégg nga yonent bàyyi nga koy wax ne wa anta alladi lawlaaka ma darra shaarifun wa lawlaaka nuuru lxaqi laa yataballaju tajalla alayka allahu fi lgaybi waaxidan bika nnaasu kullu nnaasi yuhda wa yufraju dégg nga de bàyyi nee na wa anta alladi yow yaay ki nga xamante ne lawlaaka bu dut woon yow ma darra du meññ shaarifun aji meññ walaw laaka te bu dut woon ak yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuurul xaqi leeru yàlla gi laa yataballaju du jolli tajalla alayka allahu yàlla defal na la def na tëjalli ci yow yonent bi fil xaybi ci xaybu mu waaxidan ngay kenn bi kan naasu yow nag yonent bi ci yow la nit ñi kullu naas yi nit ñëpp yuhda di jubee wa yufraxu te la ñuy amee tamit ak kontante ci jot liñ bëggoon a jot ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lettre bi Baay waxul ci ñaari maqaama yi ci des yan maqaama lañ waxagum dafa wax ci maqaama sirru yonent bi wax maqaama ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax maqaama aklum Baay bàyyi loolu jëm ci yonent bi jëm ci Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu waaye balaa wal dafa wax ne ban durée la yonent bi doon dund ci dimension essentielle am bi ñaata temps la dund mu ne wa amma al amadu faqad intaqat al amadu an darki xaqiqati ma hunalika li anna al amada nisabun dahriyatun bada taqdiri zamani lii ni ko Baye waxee ci yonent bi noonu la valable ci Cheikhu Tidiane noonu la valable ci maqaama xilaafa dégg nga mu ne soo bëggoon réfléchir ci ban wala ngay méditer ci ban durée de temps la yonent bi def ci réalité essentielle am boobu mu ne xamal ne foofu ay durée yooyu noonu du fa opératoire la notion de durée n'est pas opératoire là-bas lu tax elle n'est pas opératoire mu ne ndax foofu noonu mu ne ndax la notion de temps mu ne loolu mu ngi am liaison avec le cosmos. D'accord mu ne la notion de temps est cosmique te li ñuy wax ni c'est au-delà du cosmos est-ce que leer na mu ne lii bu ñuy wax temps rek c'est après bu yàlla defee taqdiru zamani mooy bu commencé nattale créer lundi mardi mercredi jeudi vendredi si la ñuy doog a wax notion de temps moo tax Baye mu ne moom wax na ci benn wayam ne walahu umrun tawilun qabla taqdiri zamani yonente am na dund gu yàgg kañ la woon mu ne qabla taqdiri zamani balaa yàlla di commencer di nattale temps ina nii qabla al baraya xubbuhu lu shuhlu janaani mu ne ma Bàyyi nag ne moom balaa mbindaa foon yi di leen yàlla di sàkk la bëggoon la mbëggeelu yonent nekkoon soxlay xolam dégg nga xam naa yéen ñu commencé di percevoir suñu waxee xol ci lu essentiel lan lay signifier Bàyyi na ne bu dee awaliyatu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafa taxaloo ak amu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag mënuñoo wax kañ la fi Cheikh Tidiane nekkoon est-ce que yéen a ngi dégg mu ne kon nag mënuñoo wax kañ la fi Cheikh Tidiane nekkoon waaye mu ne sirru Cheikh Tidiane mooy ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg ngeen de mu ne sirru Cheikh Tidiane
mooy ruuxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sirru yonente bi mooy lanam mooy nafsul kanziyati ruuxam mooy iradatu tajalli loolu la wax aqloom nag mooy tajalli bi ci boppam mu ne Cheikhu Tijaani nag moom ruuxam sirroom mooy ruuxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga waaye bàyyi na benn niveau yéen a ngi saddu mu ne xaysun tashaatil mahabbatu mooy fi nga xamante ne mbëggeel gi sosu na fa foofu la Cheikh Tidiane taxawee nekk ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kon mahabbatu googu nga xamante ne mooy nammeel gi yàlla namoon pour am tëjalli dégg nga mu ne waa ji loolu mooy li ngay wax xam naa naan ñoom ñaar kenn lañ waaye bàyyi na ko mais nag ñoom ñaar wuute nañ comme li nga xamante ne yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamuloo kañ la kenn ki fekki sa moromam waaye taxut ñu ne yonent bi mooy yàlla c'est très important mu ne Cheikh Tidiane tamit moo yonent bi daanaka benn lañ waaye nag am nañu wuute mbaay nee na iftaraqa dañoo wuute ñoom ñaar fil amali ci jëf wala lafzi ak niñ leen di woowee kii yonent la kii waliyu la comme li nga xamante ne kële yàlla la kii yonent la dégg nga de li yakuna waaxidun bàyyi ne na ngir kenn ki nekk minhuma waaxidun minhuma ndax kenn ci ñoom ñaar nekk aslul mawjudaati cosaani nekk tee fi wa saani ñaareel bi nekk barzaxan bayna al mawjudaat ki dox diggante mawjudaat yi ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leer na mu ne wa mawjuduha ak ki leen amal waaw li tastaqira wa tastaqima mu ne ngir équilibre am ngir justesse am dégg nga de mu ne wa hada al iftiraqu déglu leen bu baax nag mu ne séparation yooyu nag ngay gis nag ah maanaam jóge ci plan wu seigneurial wàcc ci station prophétique wàcc ci station de la sainteté doog a ñëw ci xilaafatu mu ne wa hada al iftiraqu te xale yooyu nag xaatiriyun c'est un processus intellectif comprendre ngeen c'est un processus intellectif maanaam xaatiru taalibi waa jiy dox ci yàlla mooy def systématisation yooyu noonu mais en réalité lenn rek a fi nekk waaye nee na xaatiru kiy dox seyru nag mooy def systématisation wa majaziyun mu ne loolu noonu c'est quelque chose d'imaginal imaginal nag su ma ko waxee bokkut ak lu imaginaire loolu kii moo ko waxoon Henri Corbin moo ko waxoon ci benn livre dafa wax ne que le processus est mental et imaginal mais pas imaginaire c'est-à-dire que waa ji fentul wax yi waaye ba muy dee du ko mës a laal ak loxoom nii parce que nekkul fu mu koy mën a laalee nekkul ci dans le monde sensible mu ne c'est un entre-deux entre le monde sensible et le monde essentiel dégg nga mu ne kon bàyyi mooy wax bàyyi nee na lii du loo xam mu ne si xaatiru waa ji la c'est un processus qui est intellectif et imaginal la xaqiqatan du loo xam ne dëgg-dëgg la kama anna al farqa comme li nga xamante ne te xale gi bayna aslihi wa aslihi ci cosaanam moom cosaanu Cheikh Tidiane mooy yonent bi ak cosaanu yonent bi mooy yàlla ci boppam kadalika noonu la mel rek bal hada waaye nag loolu diggante yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam achaddul mazidi tashabuhi moo gën a maanaam parallélisme bi entre yàlla ak yonent bi moo gën a tar fuuf parallélisme entre Cheikh Tidiane ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga de bàyyi foofu la jeexalee lettre boobu benn ngoogu de bàyyi ñëwaat ci beneen lettre boo xam ne maratibu butuuni rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la ko tuddee j'espère que jàpp ngeen liñ jot a jàll mu ñëw ne bismillahi rahmani rahim maratibu butuuni rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ma tutiqu l ibaratu minha hakada liñ mën a wax ci maratibu butuuni rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy ces stations spirituelles wala les stations spirituelles rek dans son essence mu ne liñ ci mën a tënk lii la awalu nisbatin min nisabi maqaamaati sirrihi nee na premier point de liaison bi ñu mën a def entre personne physique gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak personne essentielle am mooy sirrum dégg nga ñu ne ko sirrum mooy lan mu ne wa huwa xaysu kaana allahu wala shay'a maahu xadratu sirri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ba ne yàlla nekkee te dara nekkut ak moom wa dalika lam yazal qattu wala yazaalu te bàyyi nee na loolu mësta dañ te du mës a dañ
noonu lay mës a nekkee rek kaana allahu wala shay'a maahu wa huwa hatta al aana ala ma alayhi kaana li mu doon wax processus bi c'est un processus intellectif wa huwa sallallahu alayhi wa sallam fi dalika al maqaami mu ne yonentu nag si maqaama bi jàppaleen mu ngi créé ay concept nee na sirrun mbóot la waaye hamdun qudsiyun sant la goo xamante ne gu sell wa zaatiyun ak ju jëmmu moo tax booy dox looy njëkk dox ba tur bi ngay njëkk dox lan lay joxe dégg nga laka alhamdu mawlana ala kulli ni'matin mu ne kon yonente si maqaama bi sirru la waaye hamdun zaatiyun qudsiyun zaatiyun la dégg nga de wa haadihi te bii bàyyi wax yu garaaw nag nee na mooy xadratu haahut te moom mooy ahadiyatu dégg nga de nee na bi yonente nekkee lii wan lan mooy sirru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ban maqaama la yonente nekkee ci sirru mooy ba mu nekkee hamdun qudsiyun zaatiyun mu dëppoog payu haahut dëppoog ahadiyatu yàlla leer na mu ne summa xasala taalluqul iraada bi wujudihi mu ne daal di am nag lu ñuy woowee ajub nammeelu yàlla ci amal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa zalika qabla tajalli te loolu balaa muy am nag balaa yàlla di def tajalli la woon dégg nga mooy nafsul kanziyati dégg nga fa saara sallallahu alayhi wa sallam ba loolu amee nag te tajalli amagul yonente nekk ruux nekk ahmad dégg nga de yonente yoon nekk ruuxan wa ahmadan nekk ruux nekk ahmad wa haadihi hiya xadratul laahut te nee na lii mooy péyeb laahut wal waaxidiyatu te lii mooy waaxidiyatu lale lii mooy unicité lale univocité la univocité mooy benn rek am mënoo si teg ñaar mënoo si teg ñett unicité nag suñ ko waxee mooy mathématiquement mën na tàllalu jusqu'à l'infini dégg nga bàyyi nee na kon gis nga sirru hamdun qudsiyun zaatiyun haahut ahadiya fii ruux ahmad laahut waaxidiya mu ne summa xasala taalluqul ira mu ne ne summa xasala al iqtitaau wal ifaadatu jàngoon nañ ko léegi mu ne leneen am loo xamante ne dañ ko tuddee iqtitaau mooy tas séparation ak ifaadatu te mooy tëbbu bi nga xamante ne day jóge ci yàlla dellu ci yàlla te nee na loolooy tëjalli bi nga xamante ne bàyyee wax nee na ahmadiyatu moo koy def ci muhammadiyatu dégg nga de nee na loolooy tëjalli bi ahmadiyatu di def ci muhammadiyatu te nee na boobu nag su amee mazahirul asmaai wa sifaati wa mahallu tashakkulaati wa maqaamu tashtiti nee na bu tëjalli boobu amee da ngay gis ne tur yi day ñëw sifaat yi day ñëw tashakkulaat yi day ñëw maanaam jël ay forme yu bëree bëri day ñëw tashtit day ñëw mooy multiplicité te nee na looloy jabarut dégg nga de jabarut mu ngi noonu mu ne fii nag processus dafa nekk en 2 temps dégg nga xam nga tëjalli am na tur yi feeñ melo yi feeñ prise de forme yu bëri feeñ multiplicité feeñ bàyyi ne na fa taaqala bil uluhiyati wa radiya bil ubudiyati foofu nag la yonent sallallahu alayhi wa sallam di jëlee conscience ci yàlla ji ci yàlla xegi gërëm nekk ak jaam xam nga xaqiqatul muhammadiya martaba la ci uluhiyatu waxuñu mooy uluhiya martaba la ci uluhiyatu mu ne fii nag yonent jël conscience ci yàlla xegi gërëm nekk ab jaam wa ma faxruhu illa al ubudatu mu ne yonente daal di nekk aqlu nekk abdu yeneen comprendre sirru hamdun zaatiyun qudsiyun ñëwaat nekk ruux nekk ahmad léegi ñëw na nekk aqlu nekk abdu fa tajalla mu daal di def tajalli li xaqaiqil ambiyaai pour xaqaayiqu yonent yi wa asraaril kainaati ak mbóoti nekk teefi wa qulubil xayawaanaati ak xoli njaay yàlla yi al insaniya yi nga xamante ne ko jóg doomu aadama la fasaara foofu mu daal di nekk xalban xol wa muhammadan nekk muhammad te nee na looloy malakut dégg nga de haahut laahut jabarut malakut sirru ruux aqlu qalbu ahadiya waaxidiya ahmadiya muhammadiya mu ne fa tanazala fi surati al aadamiyati mu daal di wàcc nag si jëmmi aadamiyatu
basharan nekk mbindaafoon boo xamante ne sawiyan bu yemoo la foofu nag yonent daal di nekk nafsul nabiyun nekk bakken nekk yonent wa huwa maqaamul mulki te looloy maqaamu nguuru wan naasuuti te mooy naasuut itam dégg nga ne bàyyi na bu dee nag maqaama sirroom la moom yonent bi dafa lu ko tëjal lii kenn dégg nga ku nekk am na loo téewal sa bopp yàlla jox na lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu des yàllam gi yonent jox na lépp Cheikh Tidiane ba mu des yónnentem gi Cheikh Tidiane yi jox na pays xilaafatug lépp ba mu des nekk waliyoom dégg nga mu dem mu ne bu dee maqaama sirru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne moo dox digganteem ak boroomam foofu defal tëjalli kenn lu dul yàlla def tëjalli pour yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ruuxam nag daa wàcc ci sirru Cheikh Tidiane yi te yonent Cheikh Tidiane yi nee na bu si maqaama boobu Cheikh Tidiane yi dafay nekk ruuxu nabi yi mooy ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk sirru nekk ahmad dégg nga mu ne bu dee dafa wàcc bu dee ci maqaama aqloom nag Cheikh Tidiane dafay nekk ruuxu yonent bi nekk fa siddiq dégg nga bu dee ci maqaama lubboom la mooy xolam dafay nekk xalifa nekk si biir xolam bi nag mu ne mun dafay nekk xalifa ci biir xolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Tidiane dafay nekk àndandoo dégg nga nafsul katmi huwa cheikhul akbar dégg nga mu ne lii nag yii mu wax nii bàyyi na li mu wax nii ay aaya alquran ñu ngi koy junj yàlla nga wax ne alam tara ila rabbika kayfa madda zilla xanaa gisoo sa borom ni mu tàllalee keer gi jóge ko ci zaatu wàcce ko ba ci pays xilaafatu wa taral jibaala yaa ngi gis montagne yi taxsibuha jaamidatan di yaakaar ne dañoo statique alors que ñu ngi dox doxinu niir wa in kaana lirrahmani waladun su dee yàlla am na doom fa ana awwalul abidin man maay premier jaamu yàlla su dee yàlla am na doom ñu ne ko mu jaar feneen na maay premier jaamu dégg nga de bàyyi nee na wa maa waraa zalika la tutiquhu l ibara wa inqatiu minhu l bal mu bàyyi nee na su ma jéggee li ma jot a wax fii làmmiñ bi ko mën a tudd waaye su ma ko tuddee ñu dog sama baat comprendre nga léegi da nga fekk nag oustaz dafay wax lii moom lii la wax balaa ñu yëg si lettre baay bi pour bu ñu ñëw dañuy romb rek oustaz dafa lay wax ne moom lan mooy awwaliyatu jaam bi la oustaz di wax jaam lan mooy aaxiriyatoom lan mooy zaahiriyatoom lan mooy baatiniyatoom dégg nga darsa la rek dañoo nekk université mu ne wa xaysuma atlaqa al aarifuuna billahi isma al abdi almuraadu bihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li annahu awwalul abidin wa in kaana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin waaw ni muy kuulee de source rek ak li bàyyi jàngal nee na foo déggee aarif billahi ñi xam yàlla di wax abdu jaam xamal ne yonent bi lañ ci jublu foo déggee jaam rek ñun dañuy jaamantu ñu huwal abdu xaqiqatan wala anaamu abiduhu moom mooy jaamu bi yàlla dëgg-dëgg mbindaa foo ni jaamu kan lañ jaamu yonent bi lañ kon nag mu ne bu aarif yi waxatee abdu rek xamal ne yonent lañ ci jublu ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy premier jaamu bi yàlla ndax yàlla ne yow yonent bi wax leen ne su fekkoon ne yàlla am na doom man maay premier jaamu mu ne bàyyi dafa wax nag ne rasulun sawa fi l gaybi da xaram muwaxidan wa ma samma man yam fii wa tammalahu l bastu mu ne yonent jaam dafa sax ci gaybu benn jamono bu yàgg di wéetal yàlla moom kese te jamono boobu kuy dàq nekku fa yonent am tàllala bu mat sëg di dund yaataa yumbe ci digganteem ak yàlla ndax ku koy sonal nekku fa li garaaw nag mooy da nga dégg bàyyi di wax même chose par rapport ak yonent bi mooy bi muy wax ne adabtu bihi wannaasu fi sinati lkara tamattatu minhu dahra is kuntu mufradan wa zuximtu fi hada zamani wa innani la fi giratin mimma yarumu muhammadan bàyyi nee na adabtu bihi man aju naa ci yonent bi wannaasu fi sinati lkara te boobu nit ñaa mbinday fi yaa ngi woon ci nelaw ak ñàkk am maam boobu kenn nekku fi tamattatu ma bànneexu minhu ci moom ad dahra jamono bu yaatu mufradan boobu kenn laa woon man kese bàyyi nee na buñ ñëwee nag ba ya lamp yi tàkk nit ñi ñëw wazuhimtu gaa yi di buuxanteeg man fi haza zamani ci bi la jamono waaye nag wa inna nii la fii xiiratin min man yarumu muhammadan tey laa gën a fiir kuy wax ne bëgg nga yonent bi oustaz ne fa awwaliyatul abdi
kon njaalbeenu jaam bi te mooy yonent bi sirrun mbóot la moo xamante ne xaysu kaana allahu jamono ba yàlla nekkee fi ahadiyatihi ca ahadiyatoom nga mu ne looloo tax nga dégg aarif billah di wax ne dégg nga de kon sirru la bi yàlla nekkee ci ahadiyatu loolu la ustaaz wax mu indi benn bayit waykat bi di wax ne bayna al muhibbayni sirrun laysa yufsihi qawlun wala qalamun lil xalqi yaxkiihi sirrun yumaasijuhu unsun yuqaabiluhu nuurun taxayara fi baxrin min attiihi waykat bi dafa ne bayna al muhibbayni diggante ñaar ñu bëggante sirrun am na mbóot moo xamante ne laysa yufsihi kenn du ko wax ñaar ñu bëggante bu ci kenn dugg à l'absolu ñaar ñu bëggante daal ñaar ñu dox ba bëggante bu ci wax dara rawatina nag bu ñu nekkee jëkkër ak jabar ñaar ñu dem ba bëggante li ñu bëggante da nga koo xam mu ne nag léegi moom bu waxee ñaar ñu bëggante nag yàlla ak yonent bi lay wax dégg nga mu ne ñaar ñooñu nga xam ne dañoo bëggante woon am na mbóot mu dox seen diggante moo xamante ne laysa yufshihi mënu ko wax mënu ko découvrir qawlun wax wala qalamun xalima tamit mënu koo découvrir lil xalqi yaxkihi pour mu dévoiler ko mbindaafon yi maanaam li dox diggante yàlla ak yonent bi amul kenn ku éloquent bu mun koo wax amul kenn ku mën a ñëw xalima ba mun koo wax dégg nga de looloo tax bàyyi doon wax ne wa in kuntu lam uxsin madiha muhammadin usawidu awraqan bi xubbika oodina man su ma fekkee ne mënumaa tagg yonent bi dëgg-dëgg lu may def damay ñuulal këyit rek ngir ma wane ne bëgg naa la parce que fi li nga nekk dëgg-dëgg man jotuma ci pour man koo wax mu ne nag lan moo tax seen diggante sirrun mbóot moo xamante ne yu maasijuhu dafa jaxasoog unsun ak wéttalikoo yu qaabiluhu boo xamante ne dafa jàkkaarloog moom maanaam ñoom ñaar mbóot ak wéttalikoo moo fa dox mbóot gi mooy li mu wax ne yonentu mu ngi ci maqaama sirru wéttalikoo gi moom ahadiyatu la koy firee moo tax mu jox ñu bayti nuurun mu ne leer la koo xamante ne taxayyara dafay gëlëmloo fii baxrin min attiihi ci géej ngir màggaay mbóot mi dox seen diggante ñoom ñaar dafay gëlëmloo ku ci jéem a xalaat oustaz ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam li lay wan ne moom mu ngi woon ci maqaama mbóot bi yàlla nekkee ci ahadiyatu mooy xadis boobu ñu daan dégg muy wax ne bayni wa bayna rabbi sirrun laa yattali'uhu malakun muqarrabun wala nabiyun mursal yonente nee na sama digganteeg yàlla am na mbóot mu fa dox moo xamante ne malaaka mu jege xamuloo ko waaye yonente bu ñu yónni tamit xamuloo ko est-ce que comprendre ngeen jeu de mots bi nekk ci biir moom damay wax ne am na benn secret bu dox sama digganteeg sama borom waaye moom ci boppam mooy secret bi maanaam moom maqaama bi mu toll ci bi mu nekk ci yàlla ba mu nekkee ci ahadiyatu moom lay wax ne mbóot secret la bu dox sama diggante ak moom maanaam y a pas de secret à découvrir en réalité moom mooy mbóot mi ci boppam daal dégg nga de wa sirru ma allahi dégg lu ustaaz wax fi nag nee na wa sirru ma allahi mbóot ma nag ànd ak yàlla laa huwa aynuhu munoo wax ne moom mooy yàlla wala huwa gayruhu waaye munoo wax ne leneen la dugul yàlla sirrun sara min janabi alqudsi afnaani lakin bi daaka alfanaai anni qad axyaani lii doxkat bi ci yàlla mooy wax li mu ne ba may xool di xalaat diggante yàlla ak yonante bi damaa gis ne nekkete sirrun mbóot la moo xamante ne sara dafa rañaane min janabil qudsi dépare payu xadratul qudsi xad afnaani jeexal ma tag lakin waaye nag bi daakal fanaa ci jeexal googu mu ma jeexal moom sirru boobu inni walis man xad axyaani la ma dundale daf maa rey ci sama bopp dekkal ma ci boppam moom mu ne axiriyatul abdi yonent bi mujjantalam ruuxuhu mooy ruuxam li anna ruuxa ustaas ne na ndax ruux moom boo seetloo laa yamuutu du dee te mbir yi ni mu meloon ci azal noonu lay melaat ci abad moo tax mu ne aarif billah nee na wa ruuxu kaana nushuuhu manzuuhu min zalika al malai la aliyi al amjadi ruuxu daal fam sosoo mooy fam fecceekoo mooy pays yàlla bu kawe bu màgg boobu noonu sidna Ali nee na wa ruuxu fiika wadiatun aw dataha sa tarudduha birrahmi minka wa tuslabu yow de sa ruux bi nekk ci yow dañ la koo dénk rek ruux ji dañ la koo dénk moomoo ko da nga koy delloo mu neex la wala mu naqari la te dina la wan ginnaaw moom ruux boobu noonu
mu ne baatiniyatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mooy qalbuhu mooy xalam dégg nga première fois ngeen koy dégg daa première fois ngeen di dégg baatinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy qalbam comprendre nga première lettre bi bàyyi waxul ci ñaari maqaama yu mujj yi da wax na non waxu si première lettre bi dafa wax sirru ruux aqlu deuxième lettre bi wax na ko waaye waxul zahir baatin waxul awwal waxul aaxir dafa doon expliquer rek processus bi sal ne baatinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xolam li anna al qalba maktumun fi l insaani ndax xol boo ko doon seet ci biir doomu aadama doo ko mës a gis xol bi kon du l'organe qui permet de respirer non on parle pas de ça dégg nga wa huwa aqrabu ila al insani min nafsihi te xol bi kat moom doomu aadama bi xol bee ko gën a jege boppam te boo ko doon seet doo ko gis dégg nga wax ji de wa maa dalika te ànd ak loolu yàlla nee na fallahu xaailun bayna al abdi wa qalbihi yàlla nee na maa dox diggante jaam bi ak xolam doomu aadama xol bee ko gën a jege boppam yàlla nee na moom doomu aadama diggante xolam ak moom man maa dox si diggante bi kon yàlla nan la jege waalamu anna allaha yaxuulu bayna al mar'i wa qalbihi xam leen ne yàlla moo dox diggante jaam bi ak xolam zahiriyatoom nag mu ne mooy gis moom wala ne nga ne mooy nafsom mu ne Mishri nee na law lam tunazzihu lmachiatu shuratan maxsuusatan maa qaamat al ashyaa mu ne laa budda mbir yooyu noonu yëpp nga doon dégg wàcc ci jenn jëmm bu mu ne su wàcciwul woon ci jëmm yooyu noonu dara du taxaw d'accord donc monde physique bi dafa nekk dépositaire u réalité essentielle yi maanaam monde physique yi lépp lu fi yëngu rek yaa ngi porter en toi les réalités essentielles est-ce que leer na mu ne Hassan ibnu Sabit dafay wax ne Muhammadun yonentu daal basharun mbindaafoon la laakal bashar waaye melu ko mbindaafoon yëpp bal huwa kal yaquuti bayna al xajar waaye moom dafa mel ni or ci biir jamaa ci biir xeer yi rek ustaas ne nag man dajale naa maqaama yonentu sallallahu alayhi wa sallam yëpp ci ñeenti bayt sallal ilahu ala sirrin min azalin xabal ilaha fa saara ruuxa fi l abadi fa kaana baatinuhu qalban yuayiruhu fi alami alxalqi hada zahiru ljasadi mu ne dafa tënk maqaama yonent bi yëpp mooy awaloom axiram zahiram ak baatinoom mu ne daf koo tënk fii sallal ilahu yàl na yàlla julli ala sirrin ci mbóot moo xamante ne min azalin ca départ ba xabal ilaha la bëgg yàlla fa saara mu daal di mujj nekk ruux fil abadi ci abad fa kaana baatinam nag moom mooy xol boo xamante ne yu ayiruhu daf koy wàccee fi alamil xalqi ci monde mbindaafoon yi hada lii zahirul jasadi mooy zahirab jëmm ji dégg nga ne leer na kon nag awalu mooy sirru yonante sallallahu alayhi wa sallam axirom mooy ruuxam zahirom mooy jismam baatinom mooy qalbom mën nañoo nag ñëw léegi ci lettre bi bàyyi ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin wassalaamu ala bazrati alwujudi min wujudihi bi wujudi majma'i sha'nihi والرضا عن خليفته في سائر مملكته الداعي إليه بإذنه أما بعد بين الحمد لله رب العالمين ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy buuru mbindaafoon arrahman arrahim mooy borom yërmande gu yaatu ki ak borom yërmande gu jagoo bi maliki yawmi diin mooy borom buur bi nga xamante ne moom bésëb fayaakoon wasalaamu yal na yàlla julli te salmal ala bazratil wujudi ci meññeteefu mbindaafoon mi nga xamante ne min wujudihi ci nekkam gi la juddoo moom yàlla bi wujudi ci meññeteefu mbindaafoon bi ci mbindaafoon bi bi wujudi ci amal majma ishaanihi kay daje gi ay mbiram war rida yàlla na yàlla gërëm an xalifatihi ci xalifay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fi saairi mamlakatihi ci mboolem moom téefam moom mi nga xamante ne addaa yi dafay woote ilayhi jëme ci moom bi isnihi ci ndigalam amma baadu bu loolu weesoo nag fa inna alkalaama fi awaliyati awalil wujudi waxtaan ci njaalbeenu ki nga xamante ne mooy njaalbeenu mbindaafoon yi
moom mi nga xamante ne alxijaabul azam mooy kiiraay bu mag bi wa sirru zaati moom mi nga xamante ne mooy mbóotam zaatu wa sirrul wujudil mutalsami moom mi nga xamante ne mooy mbóotam mbindaafoon mi nga xamante ne dañ koo nëbb laa yaziidu du dolli illaa ishkaalan lu dul lënt-lënt soo buggee xam kañ la fi yonent tàmbalee nekk bàyyi nee na soo si doon xalaat doo def lu dul gën a réer wa taxayuran ak gëlëm wa xaysu laa budda min altakallumi fiihi mu ne bu fekkee ne nag dem nañ ba mënuñoo ñàkk a wax ci moom fa awaliyatuhu xamal ne njaal beenug yonantu sallallahu alayhi wa sallam mujarradu taalluqi iradatu lxaqi fi azalil azal du dara lu dul rek aju gu set wit gum aju ci nammeelu yàlla ca azalul azal danañ mas a jàng azalaati jàng abadaati mu ne wa bi mujarradi taalluqi l iradatu bi ijaadihi mu ne par le simple fait yàlla bëgg koo amal rek ra'aahu si la ko gisee subhaanahu moom yàlla mi ñu tudd sellam mustaqiran mu sax indahu fa moom yàlla ba mu ko buggee amal dafa gis ne nekk yonantu am na ba pare loolu la Baay wax mu ne ci am nga mawjudan mu daal di am bi wujudin ci am ngoo xamante ne maa sabaqahu adamun ñàkk musu koo jiitu xattu mukk yonantu mës sa ñàkk am is huwa sallallahu alayhi wa sallam ndax moom yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam kaana mawjudan nekkoon na di am qabla al iradati njëkk a nammee la yàlla gi aw ma aha wala ànd ak moom loolu jàng nañ ko ci li weesu bàyyi na wa fii zalika ci loolee nag laa wax man irtijaalan par improvisation bu ñu ci may wax ni dama ko improviser min azalin li abadin min abadin li azalin iradatu lxaqi adal araadahu lxaqu azal am na ñu koy wax fa kaana xaysu lam yazal is kaana qabla daa walakin qabla daa ma aqal wa huwa qabla alqabli walqablu li hada lam yuqal kallat xawaatiru lwaliyi an darkihi is lam yunal salla alilahu alayhi fi aanin li aanin lam yazal maa jubaana caabi ji mu ne boo déparé azal daal boo déparé azal jëm ëbëd wala nga déparé ëbëd jëm azal araadahu iradatu lxaqi lam yazal maanaam nammeelu yàlla masta dañ fa kaana mu daal di nekk loo xamante ne xaysu lam yazal foo xamante ne mësta ñàkk di am da ngeen de is kaana qabla za ndax yonentu nekkoon na avant loolu avant iraada googu walakin waaye li fi nekk nag qabla za ka njëkkaloolee maa aqal xel mënu koo xalaat aqlu xam nga kañ la sosu xam ngeen ko ginnaaw sirru ak ruux la aqlu sosu kon li njëkk loolu yëpp mu mënu ci xalaat dara mu ne wa huwa qabla al qabli te moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo nekk njëkk wal qablu li hada waaye nag njëkk moom lam yaqul kenn mënu koo wax moo tax kallat réer na xawaatirul wali yi xalaati wali yàlla yi an darkihi ci jot ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax li ñu commencé woon mooy lan dahabtu la amrullahi fi kulli mazhabin li darki rasulillahi gayra muayyasi bàyyi ne na jaar naa fu nekk pour dab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour xam ko dëgg-dëgg waaye fekk naa ay junniy kiiraay moo dox suñu digganteeg moom dégg nga de sallallahu alayhi yàlla na yàlla julli ci moom fii aanin ci jamono boo xamante ne lam yazal li aanin jëm ci beneen jamono boo xamante ne lam yazal mastañan daañ di nekk dégg nga de mu ne boo demee ci lettre bi da ngay fekk ñu bind fa wa min ajabil ashyaai ahinnu ilayhim wa asalu anhum man laqiitu wa hum ma'i foofu noonu niñ toxalee lettre bi dañoo juum Baay dafa indi rek ay abyaat yoo xamante ne yu siiw la yu ñu xam alqaadil fadil moo ko wax waaleykum salaam wa rahmatullah Seyda yaa ngi si jàmm alqaadil fadil moo ko wax dafay wax ne wa min ajabin anni ahinnu ilayhim wa asalu anhum man ara wa hum ma'i wa tatlubuhum ayni wa hum fi sawaadiha wa tashtaaquhum qalbi wa hum bayna addu'i mu ne wa min ajabin li gën a yéemu mu ne bokk na ci li yéemu anni ahinnu ilayhim ne man dama leen di namm
wa asalu anhum may laajte seeni mbir man ara képp ku ma gis waaye li gën a garaaw waxum te ñooñu may laajte seen ay mbir namm leen ma ay ñu ngi ànd ak man wa tatlubuhum ayni samay bët di leen jeex pour gis leen wahum fi sawaadiha te ñoom ñu ngi ci sama mbari bët wa tastaquhum qalbi sama xol bi di leen namm wahum bayna adlu yi te ñoom ñu ngi diggante samay faar maa ngi leen di laajte te may ñoom mu ne wal xaasilu bàyyi ne li am daal anna iradatu lxaqi jalla ala ne nammeelu yàlla mi màgg te kawe takwiinu sayidul wujudi mooy amal yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa taxsiilul xaasili ak jottali feeñal wane loo xamante ne am na ba pare wa jalla allahu te yàlla jomb na anil abasi di foo taala an zalika uluwan kabiran yàlla gën naa kawe loolu kawe goo xamante ne gu rëy la est-ce que dégg nga li bàyyi di wax maanaam dafay wax ne que rien de nouveau ne s'est produit par rapport à l'avènement essentiel du prophète sallallahu alayhi wa sallam te mu ne yàlla nag jomb na di foo comprendre nga maanaam dara lu bees xewul te yàlla jomb na di foo kon lan lañ war a comprendre bu ñuy waxtaan ci yonante bi awaliyatoom wala déet comprendre nga de mu ne li am te am mooy ne nammeelu yàlla mi màggate kawe mooy amal yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi sangi mindaa fun bi ak feeñal loo xamante ne feeñoon na ba pare te yàlla moom jomb na di foo jomb goo xamante ne kawe na kawe gawaay gu mag wa kawnuhu wa lam yakun illa ma kaana qabla takwin mu ne nekk ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te dara nekkut lu dul rek li nga xamante maanaam yonante sallallahu alayhi wa sallam nekk na waaye mësta ñàkk di nekk li fi nekk kay mooy nekkal gi nekkam gi ñuy wax mooy ginnaaw bi fi nekk teef gi nekkee waaye balaa fi nekk teef gi di nekk moom yonante bi nekkoon na ci nekkin goo xamante ne doo ko jox nekkin goo xamante ne moo ko moomal boppam li muy wax doy na waar de dégg ngeen de mu ne walizaalika looloo tax nag naxuudu dañuy xuus ñun lu jajal maarif yi géeji maarifatu billahi li talabil wuquufi ala xaqiqatihi ngir am ak taxaw gu ñuy taxaw ci lam nekk dëgg-dëgg moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fala naqifu ala shay'in duñ taxaw ci dara dañuy xuus ba sonn duñ xam lan mooy xaqiqatu muhammadiyya wa nuqaddisu alxaqa jalla wa ala an alshariki wa niddi waaye dégg nga li muy si suuxal de waaye nag ñu ngi sellal yàlla ci di ko wutal ku muy dendandoo ak ku muy bokkaaleel dara comprendre bàyyi dafay wax ne bu ñuy jéem a xool maanaam bu ñuy jéem a gis daal ligne de démarcation bi entre yonent bi ak yàlla mu ne dinañ dox ba sonn mais duñ xam lan moo séparé yàlla ak yonent bi mais lenn wër na mooy duñ jël yàlla duñ jël yonent di ko bokkaa di ko def yàlla ñuy xuus war nañ xool bu baax li bàyyi di wax nee na luñ jafe-jafe xam lan moo tere yonent nekk yàlla ak lan moo tere yàlla nekk yonent bi mu ne ñun dañuy am problème pour xam ko dëgg-dëgg laa huwa xayruhu wala huwa aynuhu waaye wóor nañu ne yàlla bokkaale wut ak kenn amul dendandoo dégg nga de wa ajuzuna an alwuqufi ala alxaqiqati almuhammadiyati huwa aynu wuqufina alayha waaye mu ne nag ñun suñu incapacité wu xam xaqiqatul muhammadiyati dëgg-dëgg ndekete mooy connaissance biñ ko xam dégg nga mu ne ñàkk koo xam mooy xam lañ xamee ne xam nañ ko naka la ñàkk xam gi di nekkee xam mooy xam ne kenn du ko xam mais prétentieux bi moom jàpp ne xam na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay gis ñoo xam ne sax dañuy tagg seen sëriñ xam wax na lépp yonent bi non li mu wax ci yonent bi waxul sax maanaam waxul dara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga kon bàyyi na nag bañ demee ba xam ne mënuñ koo xam si lañ xam ne xam nañ ko ndax xam nañ ne kenn mënu koo xam mooy li philosophie di wax rek une ignorance qui se sait comme une ignorance est un savoir qui se sait comme savoir boo xamee ne al ajzu an darkil idraaki idraakun noonu la Seydina Ali doon wax reconnaître sa incapacité wu xam mbir mi dëgg-dëgg parce que xam nga ne mbir mi ci boppam mais moo méconnaissable c'est-à-dire que mbir mi kenn mënu koo xam ba jeexal ko te li la koy wan mooy maanaam dox bi nga ci dox bu lu yàgg-yàgg
xuusaat si jamono boo yaakaaree ne jot nga ko rek leneen ne ci kanam loo xam ne war nga koo jot nga xam ne ndekete kon mbir mi duñ ko jot waaye koo xam ne moom jaaru ci mbir mi dugg ci xuusu si du mën a xam naa dinañ ko jot wala duñ ko jot moo tax il est très prétentieux da nga ne kon nag bàyyi ne dafa diddun kon lii mooy contraire boo xamante ne kese ba dafa jur diddan contraire maanaam dañ ko doon jéem a xam bañ xamee ne duñ ko xam lañ xam ne xam nañ dégg nga ne wa awaliyatu xadratul katmiyati mu ne njalbeenug nekk payu Cheikh Tidiane radiallahu anhu mooy taalluqu xaatiri sayidil wujudi alayha fi l azali ba mu toxee ci xaatiru yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci azal rek ci la amee moom Cheikh Tidiane kon moom tamit duñ xam kañ la fi nekkoon waaw boo ko wàccewee ci pays xilaafatu pareil kon kañ nga lan moo fi indi jamono baay ak njàng ne nangam jamono yëpp seen jamono la parce que ñoom ils sont au-delà du temps d'accord loolu da bàyyi di wax ne waqad niltu tabriz al quruni li ahmada man am naa raw gu ma raw génération yëpp ci yonent bi laa ko amee parce que man yéen fi ngeen may seet man nekkuma foofu dars bi passé xutbaaniyatu lañ doon jàng ñi def bàyyi xutbu ñoom n'ont rien compris de la chose en fait parce que loolu c'est de l'ordre du créer et de la manifestation alors que ñoom ñu ngi situé wu sur un plan essentiel comprend ngeen de mu ne xadratul katmiya nag mooy ba mu ajoo ci xaatiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi azal ci azal kama taqaddama sawaan bi sawain comme ni mu weesoo woon ci yonent bi ak yàlla noonu la mel ci yonent ak Cheikh Tidiane te noonu lay mel diggante Cheikh Tidiane ak pays xilaafatu taalluqu mu ne nag wa awaliyatu buruzi tajalliyaati fi lkasrati min al azal ila al abad taalluqu himmatu cheikhi radiallahu anhu yonent daa aju ci iraadatu yàlla xam na yéen a ngi dégg cheikh aju ci xaatiru yonent bi pays xilaafatu nag mu ne dafa aju ci himmatu cheikh Tidiane radiallahu anhu moo tax Cheikh Tidiane da ngay dégg mu naan himmatul insaani qaahiratun lil akwaani yittey doomu aadama noot na nekk teefi kon nag moo tax nga dégg yonent yi wax ne kuntu nabiyan aliman bi nubuwati wa aadamu bayna al ma wa tiin Cheikh Tidiane ne kuntu waliyan aarifan bi wilayati wa inna aadama la munjadidun fi tinatihi bàyyi ne wa kuntu xurufan aaliyatin wa asturan lam nuqal fa waqaaha shaxsi mata qaama muzhira gootoo ngay dégg bi kanziyatin aw kuntu qabla taarufin taxarraka min da sirri ma kaana saakina foofu ngay déparé sax pour mën a comprendre bàyyi ne bi kanziyatin ba yàlla nekkee ci kanzu aw kuntu wala ba mu nekkee ci kuntu sax kuntu moo gën a sori qabla taarufin njëkk xamante di am taxarraka la yëngatoo min da sirri ci boobu mbóot ma kaana saakinan li daloon mbóot moomu ba mu tasa ba mu yëngatoo rek ci la lu bëri xew ci la Cheikh Tidiane yonent ne kon nag man kuntu nabiyan yonent laa woon aliman bi nubuwati di xam ne yonent laa fa aadamu bayna maa i wattin te aadamaa ngi woon diggante ndox ak ban Cheikh Tidiane feelu ko tout de suite ne ko man tamit kuntu waliyan waliyu laa woon aarifan bi wilayati di xam ne man waliyu laa wa inna aadama la munjadidun fi tiinatihi aadamaa ngi roq ci si banam bàyyi tamit bàyyi leen bàyyi ne wa kuntu xurufan aaliyatin man ci laa nekkoon nekk ay lettres supérieures wa asturan ak ay rëdd yu isolé lam nuqal yoo xamante ne kenn toxalu leen ma ñëw ba fii nag fa waqaaha shaxsi mu daal di jajeeg sama jëmm ji ma taqaama muzhiran ba ma nekkee feeñuwaay moo tax bàyyi doon wax bis fa wa man lana bi fityaani sidqin yasjuduuna li mazhari bàyyi nee na fan lay gisee ndaw yi dëgg yoo xamante ne danañ sujoodal sama feeñuwaay dégg nga kii monsieur ne ko waaye yow mazhar nga war a wax wala muzhir nga war a wax mu ne loolu ça dépend ci ku jeex ci yàlla ak ku xeri xeri mooy ku am lucidité ku nekk ci état d'ivresse mu ne pour nga mën a wax mazhar ak muzhir ça dépend ci nga nekk ci état d'ivresse wala nga nekk ci état de lucidité
waaye gis nga kunti yi ni mu duróowee kon nekk lii te moo tax Baye doon wax ne ahbabtuhu xata araaniya kuntuhu wa rabbi lam yaxluq makaanan wala waqta bëgg naa yonent bi ba gis ne maay moom te boobu yàlla sàkko gudd woon asamaan sàkko gudd suuf comprendre nga de kon nag ku comprendre lii ci awalut Seydou Nourou Dior lañ doon wax waaye ku comprendre lii di nga xam ne Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahima Niass bokkul ci course bi ay course yi ay wàlli yàlla yeeg yooyu noonu ñoom bokkuñ ci yooyu waaw Cheikh Tidiane yi Cheikh Ibrahima Niass yonent sallallahu alayhi wa sallam ñoom bokkuñ ci course yooyu gars yi di course yooyu ñoom fii lañ koy coursé moo tax gis nga seen wax yi ñoom ñi ñemee wax amul benn wàlli yàlla bu ñemee wax loolu Baye Cheikh Tidiane yonent li ñu wax amul benn wàlli yàlla bu ko ñemee wax wala Cheikh Tidiane rek sama ñaari ndigg yu teg naa ko ci dox bi bu wàlli yàlla ñu ne ko sëñ bi yow moom lii nga wax ni doy na waar de sa mbokk mi Abdou Qadir Jilani waxoon na ko mu ne waaw mais moom 100 ans yi mu dund la jublu man nag damaa wax depuis ësal ba ëbët taalibe bi ne ko mais keneen su ñëwee sa ginnaaw wax lu mel nii nu ñuy def ak loolu fii la Cheikh Tidiane waxee wax boo xamante ne bu doy waar la mu ne lii doo leen ko mës a déggati te kenn mësu koo dégg tamit bàyyi tamit yi mu wax doo ko mës a déggati c'est pas parce que dafa am fit di wax lu ko neex rek de waaye li muy wax looluy dëgg moo tax dégg nga de inna nii qabla al baraya xubbuhu sawlu jinaani suliqtu bi niiraani istiyaaqi ahmada alektu bihi wannaasu fi sinati lkara tamattatu minhu dahra is kuntu mufada comme ni ma ko waxee woon looluy dasata bi wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu